Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Farba Senghor gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko dem bay nettali benn histoire bi nga xam ne nii xewoon na Amérique te lépp ay sos la dara amu ci ak jaar-jaar yi nga xam ne nii jaar na ko ci nguuru Abdoulaye Wade difficulté yi nga xam ne nii après nguuru Abdoulaye Wade dund na ko ba nu mu transhumé dem ci Macky Sall lépp dinaa leen ko tegal fàtte xaju fi. mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. benn nit mooy di la jaaral yoon États-Unis gisuñu fi benn waaye boo xam dafa jóg di taxaw di attaquer président Biden gars yi fekk ñu ko fa fetal ko mu dee. Sénégal amul lii ici au Sénégal c'est la démocratie. bu nekk mën nga wax loo xam ne. ma ne. on a vu quelqu'un ku génn ci réseaux sociaux yi mu attaqué Biden. ñu fetal ko. fetal ah loolu de yow rek yaa ko gis. non la Sénégal. ah loolu de yow rek yaa ko gis. loolu de yow rek yaa ko gis. waaw d'accord yéen gisul États-Unis nga wax de États-Unis est-ce que du pays de la démocratie. États-Unis d'Amérique Farba Senghor yow tu n'es pas informé de bu fi inventé de. ndax fii boo fi wax na lu dëgg ñu wax de. dessin animé la. nga ne Farba loolu yow ren. waaw. loolu su amoon tey Biden dootul toog au pouvoir wax ma yëgal loolu. waaw yow. ma yëgal loolu d'accord dama la bëgg a wax ne Ousmane Sonko il a attaqué il a fait un bloc d'état dafa naroon détruire état ku nar a détruire état su la état détruire kooku sa yaa ko teg sa bopp. buur rek lay def. day fen day dul waxu dëgg. day fen maa ko wax. si seen njaanjare moo wax lii. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Farba Senghor jëkkati na ko di nettali histoire bi nga xam ne nii dara amu ci lépp ay sos la de A à Z dara amu ci magu jëmm sax ay bejjaaw toog ci plateau télévision di wax kàddu yi nga xam ne nii sénégalais yi lay seetaan sax xam nañ ne li ngay wax dara amu ci da nga ko inventé ngir lan pour yàq deru président Ousmane Sonko pour lan yëkkati ki nga xam ne nii moom nga nekk di àndal tey jii nii muy Macky Sall mais sama gars yi nañ leen dellu ci ginnaaw ñu dem xooli ji 2012 gannaaw bi nga xamee ne nii sénégalais yi génn nañ ne président Abdoulaye Wade réforme bi nga xam ne nii bëggoon na ko def du fi amee Farba Senghor nan la doon dundee jour boobu noonu ak jabar ji bañ leen tëjee ci fi nga xam ne ni tëj nañ leen pour mën leen sauver nan leen dem seetaane ji vidéo bi te ñëwaat. Donc là, vous joignez. Monsieur le ministre. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo kii mooy Farba Senghor kii moo nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade ba 2012 bi nga xamee ne ni sénégalais wàcc nañ ci mbedd bi jàmmaarloog takk der yi jàmmaarloog nguuru Abdoulaye Wade bugg ko fi jëlee policiers yi ñoom moom lañ jëloon ak jabaram dugal ko ci benn magasin tëj ko fa pour sauver ko ndax sénégalais sinon dañ ko doon rey tey jii nii moom moo jóge ci nguuru Abdoulaye Wade dem transhumé ci nguuru Macky Sall toog di défendre Macky Sall di inventé ay affaires yi nga xam ne nii dara du ci dëgg naan ay Joe Biden Amérique bi nga xam ne nii réewu démocratie la tey jii nii moom moo nekk nag ne dafay yàq deru président Ousmane Sonko te démb moo fi doon nekk di yàq lu mel ni xamee Macky Sall gannaaw bi nga xamee ne nii amoon na fi problème mu fay luyaas ndax nekk ci nguur dafa neex boo nekkee ci nguur da ngay am xaalis mais nguur bi nga xam ne nii nekkoon na ci muy nguuru Abdoulaye Wade dafa daanu woon
mu amoon problème mu fay luyaas nañ leen dem seetaan ji vidéo bi te ñëwaat. ci mbirum kon Farba Senghor ak la xew ca këram nga fële ca cité Biagui jot nañu ko ngir mu indi ci ay leeral monsieur Farba Senghor maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mu mel ni gendarmerie tey jii xëyee na la foofu ñu ni kon da nga yoreel soxna si la luyeel kër gi ñeenti weer ba indi tey jii bi situation ñu war ci génne kon say bagages yow yan leeral nga ci indi ndax mbir mi noonu la demee wala. mbir mi demeewul noonu. yaa ngi fen de yaa ngi fen de da ngay fen de yaa ngi fen de. loolu yëpp amul dara loo xam ne am na ci. mbir mi kay mbirum politique moo ko lal. mbirum waaso ak mbirum xeex ndax ki ma ko séqal mi ngi tudd Awa Abdoul Sall mbokk ñoom Macky Sall la tukkulóor lañu ki nga xam ne tam mooy huissier bi mi ngi tudd maître Owens Momar Owens Ndiaye moom itam tukkulóor la te daf ma tëkku woon sax. mooy yéen. sama gars yi gis ngeen de lii mooy politique gu Sénégal nit ki tey da ngay ànd ak benn nguur gi nga koy tagg di ko waxal lu nekk nga dem ba nguur gi daanu beneen nguur ñëwaat nga transhumé waat demaat fa di nga ki nga àndal tey jii nii moom moo baax ki nga àndaloon démb moom baaxul. lii nii mooy politique gu Sénégal lii dafa war a jug Sénégal genre ñu mel ni Farba Ngom ñi nga xam ne nii yow kenn mënul la wax Farba Ngom fii mooy base politique am fii la Farba Ngom dëkk fii la Farba Ngom am ay nit yi nga xam ne nii yow nit yi topp nañ ci ginnaawam mais lan dañoo transhumé dem ci Macky Sall ngir lan ngir dem nañ ba amatuñu xaalis dem nañ ba xam ne nii amatuñu dara li nga xam ne nii mën nañ ko yóbbu seen kër moo nax lan ndax nguur gi nga xam ne ni nekkoon nañ ko muy nguuru Abdoulaye Wade jóge na ci pouvoir bi ndax ñoom seen àdduna bi yëpp politique la defuñu dara xamuñu dara amuñu benn métier bu dul politique nekk di dundee xaalisu askan bi te askan boobu noonu tey ji nga xam ne nii ñoom ñoo lañ fi teg askan boobu changement lañ bëgg ne président Ousmane Sonko lañ àndal ñoom ñu ne du ci dal ndax lan dañuy wër ci plateau télévision yi di yàqu deru président Ousmane Sonko di raconter di n'importe quoi kilifa gu toll ni yow nekk ci politique depuis 1960 toog ci plateau télévision di wax ay wax yi nga xam ne nii yow mi nga xam ne nii yaa ngi koy wax sax xam ne ne li ngay wax dara amu ci. ndax adduna bi moom internet bi mu ngi fii lépp lu xew Amérique wala mu xew Chine sax sénégalais yi dañ koy xam kon tey jii nii mënoo fi nekk di ñu raconter benn histoire bi nga xam ne nii ñun sénégalais yi kenn déggu ko adduna bi kenn déggu ko kenn gisu ko xam nañ ne bu baax li ngay wax ni dara du ci dëgg. 2024 nag ñëw na sama gars yi nañ leen focus bu baax a baax ñu ngi ci mois de décembre février ñëw na ba pare ñu jéem a génnee ñi nga xam ne nii mooy nguur gi fi nekk fal nguuru président Ousmane Sonko mooy suñu candidat kum ñu joxañ moom la ñuy voteel sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.